jërë ngeen jëf ku xëye wandee la ba war ngal war la tay nga yëndoo war a yéenekaay bi xëy wari la ba dajek Alxaaji Maane mu fekk mbaax sa benn dëkk ba ñu naan Saañang mi sàccoon lu toll si téeméeri junne dalasi ak fukk ak juróom-ñett doon wëdeelu ak a war ak moom ba dajek police yi nga xam ne ñoo doon wër bandi ci réew mi ba ñu mujj ko teg loxo faatu ne rek nañu sa finna ga nga xam ne amoon na sa Saañang ba mu amoon ab fiis mille facture boo xam ne dañu ko yàqoon salfaañi ko caxat-caxatee ko amoon tamit li mu xaalis bu takk boo xam ne dañu ko defen coppe na fees na mes dal di dem ak moom yéenekaay bi nañu ndëkk kii di Alxaaji Maane moo ko jëloon faatu ne na ko moo taxee de police jàpp nañu ko te ñu ko jàpp moo di mbootaay bu ñu taxawal ngir ñu dakkal lépp lu jëm si wàllu njombe si réew mi woon ngal këpp ñu bàyyi joo jële waxta ngab ci jeneen wax mu di wax imam raati bu Banjul Alxaaji Cerno Aliou Maska yistanda xëy wér ci xëtamu njëkk ba dañu xamal tànki jaamu muy dox si coowal suuf li dox si diggante Jóob Kunda ak Haydaru Kunda sa Seere Kunda bi leen standard yéenekaay bi indil nañu ay leerale mu di imam raati bu Banjul sol na ay dàllam ànd ak ay kilifa ba dem si njiital Haydaru Kunda mu di Souleymane Haydara bay sàkku si moom ngir ñu jëlaa suuf bi jéppalaa ko nga xam ne ñoom ñoo di Jóob Kunda ngir jàmm mën a am si réew mi li am ci réew mi te naqari waa réew mi yëpp freedom nañu moo di fajkat yi ci réew mi jëf ju ñaaw ji ñuy jëf si réew mi yéenekaay bi nañu jëw na ju ñu dénk wàllu wér-gu-yaram mu di docteur Amadou Lamine Samate moo ko xamle ne am na ay fajkat yoo xam ne dañuy jël ay kayit yoo xam ne day wane ne amuloo jàngoro ji nga xam ne moom moo di coronavirus di ko jaay ñi ni si askan bi te loolu lépp peut-être ci nekkul dëgg te ñi ci gën a bëri moo di ñi nga xam ne dañuy tukki maanaam ñuy jógee si miim réew di dem si meneen réew wala ñuy jógee si meneen réew di bàbbeeku si miim réew freedom lañu firnde gi moo di bu yàggu rek am na keneen koo xam ne jàpp nañu ko ba jamono ju ñu tollu tagga tembe mu ngi si loxol police ba ñuy gëstu mbir mi ngir xam ana fan la wenetu nar a mujjee ki bëtam ubbi leen a kaay bi Philippe Gomes nekk benn waaye bu fekk mbaax si benn dëkk bu ñu naan Gunjur moom itamit teg nañu ko loxo lañu ko tuuma moo di jëfandikoo ngànday te amu si beneen digal ba am na benn léber goo xam ne fetal la ko fetal ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam si diggante benn dëkk bu ñu naan Sankilekunda ak beneen dëkk bu ñu naan Boraaba foofa la amee ba jëmm ji mu di léber ki ñu ngi ko fekk si génn géej gu nekk si benn dëkk bu ñu naan Janjanbureh muy fii si kaw ndox mi ana fan la mbiri Keme Seng Saane tollu ak bu ñu teggee suñu tànk fii fan lañ ko war a teg laaj la bu fooree ak xëy di laaj ci xëtamu njëkk yéeral yéenekaay bi opération Sirokram nekk mbootaay bu ñu taxawal ngir ñu taxaw teem ngir dakkal lépp lu jëm si wàllu njombe ak bandiyaa bu mu jël si réew bi jóge fi ba seet fi wëcce gannaaw ba mu amee lu toll si téeméeri nit ak fukk ak juróom-ñaari ñu tegoon loxo amaana yi ne juróom-ñeent fukki nit ak juróom-benn yoo xam ne tegaat nañu leen loxo li ñu teg loxo ñëpp seen lim bi mu ngi toll si ñaari téeméeri doomu aadama ak fukk ak ñett faatu ne da nañu ñeent fukk ak juróom si ñoom sa Banjul la ñu leen jàppee fanweer si ñoom sa Kanifing la ñu leen jàppee ñaar fukk ak benn si ñoom sa West Coast Region la ñu leen jàppee si ñoom ñëpp ñaar fukk ak juróom-ñaar ñoo nekk doomi réew ña sa des ñëpp réewum Gambia moo di seenum réew